أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة وهداية للعالمين سيد الوجود وقبلة الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الله تعالى أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه ورضي الله عن صاحب لواء طريقة تيجانية في السنغالية مولانا شيخ سيد الحاج مالك ابن عثمان mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp tabarakallahu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam yokku wéram defal ko jàmm ak sutura noonu lañ koy ñaanalee rakam yu baax yi Cheikh Hadji Malick Sy Maodo ak suñu Serigne Babacar Sy Abdou ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibe la tabarakallahu ñu koy wax mambu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moo fas yéene ànd ak yéen tabarakallahu ci waxtu wi ànd ko waa daara ji yëpp tabarakallahu di ñaan yàlla yal na yàlla yokk siddi bu baax a baax ba mu nekk ay télé lépp ñu xam ne ndamal daara ji la ñu xam ne ndamal tariqa bi la ñu xam ne ndamal jullit yëpp la yal na ko yàlla yokk bi jaahi rasulillah avant ñu continuer ñu wax ñëpp ñu abonné ci site bi xam ne njëriñ rek la leen di jural seen diine ak seen tariqa bi jaahi rasulillah yal na ko yàlla def tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu tariqa bi nag ba léegi nii ñi ñaa ngi ñëw tariqa bi ba léegi nii nit ñi ngi koy bëgg a xam waaye nag kenn mënul xam lépp parce que nekkam ki ci jiitu ci boppam la kenn xamul kon naka la nit di mën a xamee tariqa bi kon te xam tariqa bi mooy xam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif te maam Cheikh Seydi Hadji Malick dafa waxoon ni wa man yaddaci irfaana maa xaaza cheikhuna yuxaalifu maa qaala rasuli lmuazzami Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu dane képp kuy woote ne xam na Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif xam nga ko xam gu wér Seydi Hadji Malick ne la wuute nga de le Seydina Muhammad waxoon ci moom parce que yonent bi maqaamam yàllaa ko nëbb kenn xamu ko kudul yàlla ak moom moomu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne tariqa bi nag tariqatul ahmadiya la yemu ci at tijaaniya la mu am ay tur yu bëri danañ ko tuddee tariqatul muhammadiya dinañ ko tuddee tariqatul ibrahimiya dinañ ko tuddee tariqatul xanafiya moo tax tur yooyu noonu wa sammaytu bi asmain kathiratun li anna laha min al fadaili wal xasaais parce que lu tax ñu tuddee ko tur yu bëri yooyu yëpp parce que li mu làmboo ci ay ngëneel moo tax yemu ca ak jagle yi nga xamante ni moom la ko yàlla jagleen moom tariqa bi te nag amul lu mu am loo xamante ni di nga ko wër ci beneen tariqa fekk ko fa déedéet parce que lu tax li anna kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma gaaliban nag loo gis lu ne ñu ne lii kat turam yi bëri na boo yeboo nga ngoyte parce que lu tax tedd nga gi mu tedd moo tax kon yàlla defal ñu jàmm ñu nar a waxtaane koo xamante ni nag xam yàlla moo gën a yomb xam ko yëg nga loolu parce que góor gi dafa waxoon ni maarifatul wali yi asaabu min maarifatillah jéem a xam waliyu bi moo gën a jafe fuuf pour nga jéem a xam yàlla parce que xam yàlla ci boppam di nga ko xam ci ay sifaatam waaye ki yàlla jël defar ko ba li muy def ci moom kenn xamu ko ku dul yàlla yow nga bëgg a jóg ngir mën a xam baatinam munu ne kon Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif mi ngi noonu waliyu la boo xamante ni yàllaa ko defar waliyu la boo xamante ni yàllaa ko tàggat moo tax Seydi Hadji Malick wax ni tariqa yi bëri nañu
waaye bu doon yàlla jëmm la ci misaal bu yuutu woon loxoom pour jël benn tariqa cheikh lay njëkk a jàpp parce que tariqa boobu moo ko gën a jege. kon yëgal ne bi anna zikri hadha al wird nahdun ila al wusuli aynan yahdi tariqa bi tariqa boo xamante ni la wirdi bi li ci nekk ci zikkar azkar yi yëpp ku amul woon yoon boo mën a jaar pour yegg ci yàlla yoon bu gën a gaaw ci doomu aadama pour mu yegg ci yàlla mooy tariqa cheikh. loolu yàlla dogal wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. yëg nga ne tariqa bi ci boppam bëri na ñu ci sóobu jël ko ci saasi ci boppam yàlla roof na leen ay maqaama yu kawe waaye yëguñu ko. lu tax yëguñu ko kenn la mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif moo tax fa kathirun min as-salikina yuballighuhu llahu maqama al-ali waaye nag wa yunamu alayhi bilxijabi ila ma sha allahu taala baaduhum yaftaxu alayhi wala yuftaxu alayhi fi xayatihi wa baaduhum la yura dalika illa bada mamatihi. tariqa bi am na ñoo xamante ne dañ koo jël maqaama yi leen yàlla defal ci saasi ñoom duñu ko mën a xam parce que seen xéwal li tax ñu am xéwal googu noonu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif moo nekk seen kiiraay. waaye tariqa bi amul ku ci bokk koo xamante ni te yàlla rangalu la ay maqaama yu kawe da nga koo yëgul wala yëguma ko waaye nag li nga xamante ni mooy xéwal bi dal ci yow mooy Cheikh moo la muur ba doo mën a gis maqaama yooyu. ñu ne ko waa lu tax loolu mu ne damay bañ boo demee ba yëg maqaama mi wala nga dem ba yëg ne yaa ngi yokkeeku ci wàllum sa diggante ak sa borom parce que mën nga bew moo tax Cheikh Tidiane Chérif ci boppam moo lay yiir ba doo mën a xam maqaama yooyu. moo tax la sëñ Babacar Sy wax radiyallahu taala anhu muridul qarni cheikhi la yudaamu yanaalu bihi bi gaayati ma yura mu dem ba ci biir mu ne fa baydatuhu tubaahu axi bi alfin kon nag fa maa lil farqi fii bay'in kalaamu. tariqa boo xamante ni yow boo demee ba sukk say oom ci sëriñ bi la doy nga dem pour mu jox la ko ba mu la ko joxee ci saani foofu noonu mbokk mi moo wax lan nga doon nen te nen boobu noonu ci boppam junni lay jar 5000 francs te bu dee 5000 francs ci jamono yee ñaata la woon bëri na loolu mbokk mi nga dem a dem ba xaw ci yàgg tuuti nga dem ba toj nekk ab cuuj waaye loo xamante ni nen bi junni lay jar léegi cuuj ba nag kon ñaata la war a jar. kon tarixa bi mi ngi noonu boo ko jëlee rek yàlla rof na la ay maqaama léegi nag am na ñoo xamante ni yàlla da leen di ubbi ci seen giiru dund ci li ñuy gis maqaama yooyu waaye am na ci ñoo xamante ni seen maqaama yooyu du ñu ko mën a teg bët lu dul ba dañoo faatu. kon tarixa bi moo toll noonu tabaarakallaahu moo tax góor gi way ni rubba baaligil maqaami yunamu alayhi bil xijaabi wa huwa aslamu bëri na ko soobu ci tarixa bi ci boppam yàlla roof ko ay maqaama yu bëree bëri waaye maqaama yooyu moom du ko teg bët. parce que lu tax dañ koy jox benn xéwal boobu ki koy jox cheikh la te cheikh moo koy muur ba du mën a gis maqaama yooyu parce que dañuy bañ mu bew moo tax yow ku ci dugg nekk waliyu yàlla yàlla defal jàmm bi jeexe rasulillah. ba tey tarixa la boo xamante nii da ngay jël ponkal yi may bëgg a lim keneen ku leen mënoon a jël ku dul tarixa cheikh da ngay wàcc. nga jël kenn Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu ana ban sëriñ moo ko àttan ku dul Cheikhuna Tidiane Chérif. jëlal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ana ban ponkal moo ko àttan ku dul ponkal bi nga xamante ni moo yilif ñëpp ci wali mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif. moo tax jamono da ngay gis ne Cheikh Foutiyou Tall dafa ñëw fekk gars yi di root ñii indi paan ñii indi siwa ku nekk dem ci Cheikh ne ko nana nandal ku ci nekk la nga indi loola la Cheikh nandal moom mu jël paanam wala jël géejam dem Cheikh nandal ko bu mat géej mu naan ba màndi. nga jël sama góor gi Mouhamad Ibn Arabi ad-Damrawi moom it mu dem gis gars yi di dem Cheikh di leen nandal moom it mu dem di Cheikh nandal ko mu fees dell. nga jël borom parasol bi moom it mu gis ne gars yi ngi dem di Cheikh di leen nandal moom it mu jël léppam dem di Cheikh nandal ko. te ca mujj nag di Cheikh Abdul Hamd Cheikh Hadj Abdou Sy Dabakh mu bind ko mu leer lan la wax li anna Cheikh saqaani min faydihi bil banaani hatta talatu jifaani wa sirtu za haymaani
Cheikh Hadj Abdou Dabakh nee na Cheikhu Tidiane dama toog ba yàgg rek Cheikhu Tidiane ñëw jël baaraam yi tiimale ma ko mais yaakaar na lu ne lay def nekkite yow daf may nandal ngir bëgg tarixa bi nandal ngir ma bëgg Cheikhu na Tidiane yi nandal ma ngir ma mën a yegg ci yàlla waaye nandal ma ngir ma bëgg Seydina Muhammad moo tax nee na dafa dem Cheikh da koo nandal ba mujj gi dafa fees dell ba mujj gi sax fees gi mu fees dafa mujj moom Cheikh Hadj Abdou Dabakh mi ngi feey ànd ak ngëlamte kon tarixa bi moo tax Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu nee na lii ku dem ci Awdahul Masaalik di nga ko fekk Cheikh Hadj Malick nee na su ma xamoon teel a xam ne tarixa bi li ci nekk ci ay ngëneel nekk ci ay jagle yi yoo xamante ni yàllaa ko defal kon du jar sax may jàpp tarixa ñu ne nga lu tax mu ne damay jël sopp Cheikhul Tidiane Chérif rek muy lépp gis nga damay jël ngir sopp Cheikhul Tidiane rek def ko muy sama jël tarixa moo tax walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida saara waliyan bi'tina tariqa bi bu ko jël bala ngay dee nekk wali kenn mënu ci dara moo tax Cheikhul Tidiane Chérif dafa toog benn jamono ñu def seen assemblée générale boobu ñuy def ndeysaan ca xëy bu nag nee nañ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon imam ñi nga xamante ne ñoo ne ci kanamu sàppe bi di yonent yi deuxième ba saxaaba yi ñoo fa nekk léegi troisième ba wëli yu ñoom ñoo fa nekk léegi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kàbbar tari fatiha ba mu taree fatiha ba pare ba rukkoo dégg nañu Sayyidina Muhammad muy jàng foofu salaatul fatiha mu sëgg ci rukkoo di jàngaat salaatul fatiha mu dem ba nga xamante ni tabarakallahu Sayyidina Muhammad sujjoon na ñaari sujjoon na jëwam jël ay loxoom teg sëpp ay oomam ñu dégg ko muy jàng salaatul fatiha mu dem ba toog di taaye muy jàng salaatul fatiha def ko ñaari rakka ba mu sëlmalee ñu toog ba yàgg lii ma lay wax ku dem te duratul xarita di koo fekk ndegam daara ji la yàlla dogal ba Sayyidina Muhammad sëlmalee ñu toog ba yàgg dégg luy riir jugee kaw asamaan di wàcc nekkete yoo boobu Jibril la ak gaay yi àndal ñu toog ba yàgg Jibril ñëw waaye nag mi ngi wax waaye kenn gisul jëmm ji waaye ñi ngi dégg baat bi haatif bi ñu koy dégg waaye Jibril mi ngi naan hani an mi ngi naan maa ngi leen di ndokkeel akum ndokkeel ñoom loolu la ñuy dégg mu ne léegi ñan ngay ndokkeel mu mel ni dañ ko laal ñu ne ko ñan ngay ndokkeel mu ne ñi nga xamante ni danoo jàpp tariqa Cheikh ne na foofu ci saa si gis nañ gaa yi di raj-rajloo ngir dem ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif mu jox leen tariqa bi kon tariqa la boo xamante ni képp ku ko jël ci boppam Seydina Cheikh nee na sama tariqa ku ko jàpp safara du la lekk mu ne walaw qatala 70 ruuxan la wax waaye nag ci kaw ida taaba baadaha donte da ngaa rey lu tolloog juróom-ñeent fukki bakken wala juróom-ñaar fukki bakken da nga leen a rey waaye nag boo tuubee yàlla dana la jéggal waaye nag ci kaw teewul boo deewee di nga dugg aljana parce que sama tariqa bi nga jël moo tax moo tax Cheikhul Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kenn la du ñaar kenn ku wuuteeg juróom-ñaar fukki junniy wala yi kenn la koo xamante ne dafa wuuteeg ñëpp moom Cheikh moo tax mu daan wax naan boo jëloon ju téeméeri junniy giir famille mu ay giir bépp téeméeri junni bu ci nekk nga tànn ci téeméeri junniy personne léegi téeméeri junniy personne yooyu ñoom ñëpp ku ci nekk dund téeméeri junniy at ñoom ñëpp ku ci nekk ci boppam ñuy zikkar téeméeri junniy zikkar yoo xamante ni ay salaatu lañ koy def ci Seydina Muhammad ñoom ñëpp ñu def ko lu mat téeméeri junniy at ñoom ñëpp nga dajale leen teg leen Seydina Cheikh nee na radiyallahu taala anhu li ñu zikkar yëpp ci téeméeri junniy at yooyu ci ay salaatu def ko ci Seydina Muhammad ñun ñëpp bu mu dajalee seen lépp teg sama benn taalibe bu jàng salaatul fatiha benn yoon du seen morom kon tarixa bi moo demee noonu moo tax radiyallahu taala anhu doon wax naan ëllëg ci boppam aqtaab yi ñi nga xamante ni yàlla da leen a defar ëllëg ci boppam bu ñu yëree aljanna gis taalibe cheikh yi ci boppam li leen yàlla préparé aqtaab yi la ba kaw ñoom dañu toog di jooy nekkat li ñu yàlla defal baax na de bëri na lool nangul nañ ko te doy nañu waaye nekkete yoo lim defal taalibe cheikh yi mu ñu ëppale moo tax dama la jox benn exemple tariqa cheikh dafa am benn góor bu baax bu tudd Qaadi Alim Dia dëkkoon Tëngéej yàlla dafa dogal avant muy jël tariqa bi tabarakallahu léppam matoon na dëgg la waaye diggante ak Seydina Muhammad am na lu mu demoon ci wàllu gis
waaye keroog ba mu jàppee tarixa bi ñëw Seydi Hadji Malick defar ko bu daan toog ci mbalaanu wasifa depuis boobu saa bu daan balaa pare dina jàkkaarloo Seydina Muhammad bu ko defee ci saa si mu naan haza rasulullah yàlla dogal mu ñëw Tiwaawan ñëw toog ci keppaaru Seydi Hadji Malick ñuy wasifa di wasifa mu dem ba Seydina Muhammad ñëw mu nar a wax Seydi Hadji Malick ne ko kaay bañ pare moo ne ko kaay ne ko lii bokkul ci cëru tarixa bi lii bokkul lu ñu min ci tarixa bi nee na keroog bu Seydi Hadji Malick jëlee loxoom raay ko ci kanamam keroog la gëj a gis Seydina Muhammad moo tax gis yonent bi ci taalibe Cheikh bu mu la jow laa ngar wax ma jox la keneen koo xamante ne tudd naa ko léegi moom mooy Mouhamad ibn Arabi ad-Damrani xam nga ñaata yoon daa gis Seydina Muhammad ci bis bi 24 fois daana gis Seydina Muhammad 24 fois kon 24 heures yëpp kon 8 heures daana gisante ak yonent bi yaqazatan laa manaaman laa la wax 9 heures daana gisante ak Seydina Muhammad 10 heures daana gisante ak Seydina Muhammad 11 heures daana gisante ak Seydina Muhammad nga jàpp ko ba mu mat 24 fois ci bis bi waaye keroog gis nga lan la ko Seydina Muhammad wax lawla tijaani maa ra'aytani xool wax jooju boo nekkul woon tijaan doo ma gis nga jël keneen ku tudd Ali at-Tamasini moom ci boppam muqaddamu Cheikhul Tijaani la woon waaye xool li ko li yàlla defaloon grâce à taalibi Cheikh bi mu nekkoon mooy lan amul benn jëf bu musaana jëf te daawu ci am ndigalu Seydina Muhammad ba ci biir këram bala ci daan dugg daana am ndigal ci yonent bi ba yonent bi ne ko duggal mu doog a dugg ba ci kaw lalam bala daan tëdd ci lalam bay toog Seydina Muhammad moo koy jox ndigal mu doog a tëdd wala mu toog kon loolu tarixa bi rek la ko yàlla may tarixa bi rek la ko yàlla defal kon nañu góorgóorlu jàppaat tarixa Cheikh xam ne tarixa bi la boo xamante nii li Seydi Hadji Malick wax ne taalibe Cheikh yi gañe ngeen xabantumu ahla Tijaani la wax ñu ne ko lu tax mu ne gañe ngeen ñu ne ko moo tax taalibe Cheikh yi nan lañ gañee mu ne parce que dañoo am ñaar ñu ne ko ñaar yooyu ban la mu ne taalibe Cheikh yi ñoo togg ak yonent bi suba di togg Seydina Muhammad ngoon waaye jëlal bu dee àjjuma comme bisu tey bi di nga togg Seydina Muhammad ñetti yoon parce que da ngay wajif ba ci juróom-ñaari per nga jàkkaarloo yonent bi ngeen àndandoo ñu demaat dem ba ngoon jot ci boppam après timis nga jàkkaarloo Seydina Muhammad ci wajifa juróom-ñaareelu per waaye yemu ca xoolal mu toog ak bisu àjjuma bisu xadra buñ ne bismillah rek Seydina Muhammad toog ànd ak yow di laa ilaha illa allah di allah ba keroog ñu pare ana ban tarixa moo am li kon yaa defal ñu jàmm dafa ñu sutura ñu bokkaat wóoluwaat tarixa bi te bàyyi ko xel te di ko bàyyi xel ci biir di ko bàyyi xel ci biti nag insha allahu taala chaque vendredi ci waxtu wi dinañ fas yéene ànd ak yéen insha allahu taala tey day ñëw rek pour ubbi waaye am na yeneen yu ñëw tarixa bi dëgg-dëgg fan la jógee kañ la ko Cheikhuna Tidiane Chérif jàpp ci maamam ba mu koy jàpp ñaata at la amoon lépp dina ci ñëw insha allahu taala ak ban bërëb lañ dajee Cheikhuna Tidiane Chérif kañ la judd kañ la mokkal alquran kañ la dem màkk keroog ba muy dem di dajeeg Mahmoud Kurdi ci boppam Mahmoud Kurdi di ko wax waxam yooyu noonu loolu yëpp kañ la am ak keroog ba mu jëlee tariqa bi ci boppam maqaam yi ko def yëpp loolu lépp moo tax Cheikhuna Tidiane Chérif jàmbaar la ponkal la pire waaye li ko yàlla defal yëpp grâce à tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif kon yàlla defal jàmm dafay sutura bu baax waa bi jaahi rasulillah seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibe Mamadou Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz fas yéene ànd ak yéen rek doon ànd ak yéen ci yëfi daara ji rek waaw yëfi daara ji rek wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullah